amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ak yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Moussa la ilaha illallah Janjamela يا لا إله إلا الله يا رب برمبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله وجه الأكرم أنف القلم ودرري بخيرة سلام أسأل كونتي قصيدة خارقة لودات مفيدة أسأل كونتي قصيدة خارقة لودات مفيدة يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام صل وسلم وتقبل سلام منا على خير رافي بما يفوق سنة من مرافي الحمد لله وصلى أبدا الذي بالنار لا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالد هلا
يخصني لا بأسماء ذوي تفضلي فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل به نظم هذا يا كريم وحبل من به ينجي ما يروم ربي بناحم وبإبراهيم اغفر ذنوبي واكفني رجيما وكن بموسى وبجاي عيسى وخيني دنيا وأخرى بوسى وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهم إيمانا قد صعب اللسان والإحسان سرين يسلي علي جوف سنواجه سنو جنبك يونا جيتنا دنيا كنت خديمنا عند ربي إن شاء الله ذي العزة ذي الملك والملكوت سنجان دوما دندنا سنتتي يا خديم ذي المدينة إذا الله ذي العزة ذي الملك والملكوت دوما دندنا سنتتي نحيا خادم ذي المدينة yàlla nañu yàlla doolu sutura yàlla doolu ñu xéwal te bis bi nekk bis boo xamante ni du am tànk ginnaaw ay tànk kanam lay am te am na ci yaakaar nag ndax fu ñu woote lu baax dañ ko war am yaakaar te sëñ Sanga mbiram dafa nekk loo xamante ne dama jàpp ni xëy na tàmbal rek la te ci kanam mooy lépp yàlla na yàlla may ñu fekke lépp jërëjëf ñu ngi kontaan loolu xaw a guddi am na sëñ Aada jërëjëf وبارك على عبدك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم ما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi sant yàlla bu baax ndax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ndax fi ñu bokk muy kër Seydina Limaamu daf ñu jàngal sant yàlla moo tax muy tàmmali tuuti rek ne alhamdulillahi rabbil alamina ñi ngi laay laay di roy baay laay sigi alhamdulillahi rabbil alamina ñi ngi laay laay di roy baay laay sigi danga rafetal si diine ba tey ma way la ku fi amee di ne baay laay jël ndax dafa am benn baat bu ñu tënk ñun ñëpp muy lan qul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalid kooku rek ay buur la ilaha illallah illallah la ilaha illallah baay lay jox lay la ñu sey naa jox moom la nu ma jox lay jox ñun dañuy lay lay la ilaha illallah illallah la ilaha jaami jaamu leen yàlla adduna wóorul loo fi gis dafay jeex ñëpp si biir suuf bi nga xamante ni moom mii suñu baay bii toog moom moo baayu daara ci ñu ànd seeg délégation imam Demba jiite ko ak sëñ Abdou Diakhaté ak sëñ Abo Niang ki ñuy représenté fi nag mooy soxna Ajaajatu Alquran mooy xam ne mooy présidente daayira boobu nga xam ne ñu ngi ko tuddee daaray islam kon bu ñu ñëwee góor gi nekk baayu daara boobu kon baay moom ku ko xam rek xam ne day yar te li nga xam si moom mooy lii ku ko gis rek gis yàlla si moom parce que du ñu ay jaayil nag ndax fi ñu bokk xam nañ bu baax ni ñuy yore doomu aadama waaye moom boo nee ko jàkk
di nga xam ne kii ku ko xool rek gis yàlla si moom ndax moom rek lay doxee kon loolu mu ñu wan ba ñu jógee si ay dëkk ñu ñëpp dajaloo ñëw fii du hasard kii jógee Mbuur kii jógee Kees ñu ñëpp ñu boole di dajaloo suba ba léegi ñu ngi wër pour agsi fii kon loolu du dara lu dul yàlla kase kon dañu ñëw fii rek pour wan leen ne ñun de sant nañ ko gërëm nañ ko ñun de sant nañ ko gërëm nañ ko te gis nañ it ni mu taxawee baayu daara jiñ ko jox si biir kër ga mu yore ko yore boo xamante ni moo yor programme mais su waxee rek brusquement da nga yëg ne ku mel ni yàlla mooy wax parce que génnul waxu yàlla lépp lu muy wax yàlla la te bëri na ñuy wax sax si kër ga yii nga xamante ni mais bu ñu waxee sax nga xaw leen xeeb moom da du wax sëriñam di ko xeeb wala ki nga xamante ni moo sos yoon bi di ko xeeb parce que léppam yàlla la kon loolu dañ koy santee yàlla di ko gërëm bu baax parce que liñ fi gis ni zikrulaay bi moom la rek moo fi nekk waskurulaa xiyaaman wa uhudan wa ala judubi wa yatafakkarun fi xalqi samawati wal ard ne sa asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar bu ñu toogee bu ñu taxawee bu ñu tëddee yëpp loolu rek la ñuy wax leneen nekku fi kon bu ñëwee fekk ko fi ñun dañuy santaat yàlla bu baax di ñaanal ko yàlla wér yokk ko parce que yokkam yokkute la si xeet bi yokkam taxawaayam dina dimbali société bi ndax mi ngi defar doomu aadama yi di ko ñaanal góor gi yàlla na nga teeri yàlla na nga teeri yàlla na nga teeri sëñ bi ñu ngi lay ziyaare bu baax di saa ko ñaan da sànni ji ñaan yàlla nañu yàlla dolli defal jàmm alhamdulillahi rabbil alamin la ilaha illallah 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 njambe mum borom Tuuba amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu ak